maa ngi ko boole ak usra Amir Abdoulaye Bayero depuis 1938 mooy premier contact bu Baye ak Nigéria ba tey mbir mi mel ni buur yu bari jógee nañu Kano ñëw Medina ñi nag tey buur bi mooy buur bu bees bi fa nekk Covid bi moo taxoon bi sëriñ bi gaañoo ba léegi ak Seyda Zahra ak mbokk yi dem mënuñoo na ñëw ndax dañ tëjoon seen aéroport biñ ubbee aéroport bi nag moom mu décidé ne dana ànd ak mbooloo ñëw nañ ci avion spécial bu leen andi di 145 personnes pour ñëw jàlle si teewal ñi nga xam ne mënuñoo ñëw ci taalibe yi bokk ak ñoom tiis bi parce que 1938 ak 2020 at yu bari la loolu la relation diggante Baye ak Nigéria am moo leen fi indi tey kon dañuy départ léegi dem Kaolack ndax dinañ gën a yaatal waxtaan bi fële ci Kaolack. kan gu mel nii suñ ko amee mu war a dem ci hadratu Mawlana Cheikh Ibrahim lan nga ñaaxaat taalibe yi. waaw taalibe yi comme sëriñ bi waxoon na sànq ci benn communiqué bu chargé de la presse di Cheikh Tidiane mu Barham Niass ñaan na taalibe yëpp ñu génn teertu si gan gi bu ñëwee tey bu ñu àggee dinañ leen yóbbu ñu noppalu buñ noppaloo sëriñ bi ci bëccëg bi dina ñëw nuyu si ko après delluwaat moom bu julli ajjuma jotee dana ànd ak moom ñëw julli ajjuma ci jumaa ji bu julli ajjuma ñu delloo leen seeni kër ñi añ noppalu ba xadratu jumaa jot dinañ ñëw si kër si ajjuma Medina jaale ñi ñu war a jaale waxtaan ak sëriñ bi après nag ñu def ci programme bi ñoom ñoo ñuy wax dañuy retourner ci bés bi wala dañuy xaar ba samedi pour noppalu comme changement am na